gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke ibnu Cheikhul Xadim ñu ngi ñaanal suñu waajur suñu sëriñoo suñu Cheikh Baara suñu borom defal ko njëggal ak yërmande ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhul Xadim ñu doon wasilaam tey jii nag day bis boo xam ne dañuy fàttaliku jàmbaar bi Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke ibnu Cheikhul Xadim moo ngi dajale fii ci Mbàkke Kajoor ëtt bii nag Sëriñ Cheikh Baara moo ko sanc nekkoon fi di fi jaamu yàlla di fi liggéey Sëriñ Tuubaa ba suñ borom ñëw ak coobareem bu ñëwee coobareem mu bàyyi fi njaboot gépp njaboot gi mu fi bàyyi ñëpp takkatoo doon benn say ànd dundal bis boobu liñ koy dundalee nag mooy ci jaamu yàlla comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxe dañuy màggal dañ koy teg ci sunna def ay benn jàng alxuraanul karim def ko hadiya Cheikhul Xadim Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacke di wax ni alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bi suñu borom bi ñu mayee ñu fekke waat ko suñu njàmbaar moo tax ñu fekke ko ña dem tam du seen yaafus moo tax ñu dem yàlla la neex sopp ko mu defal ñu nii kon dañ ciy sant bu baax a baax a baax di wax ni ñun lépp li ñuy digal nit tàmbali suñu bopp mooy jaamu yàlla ndax lu waaye mën a def ci àdduna ci jaamoo yàlla bis nañu mu rëcc kii ñuy wooteel bis bii jaamu yàlla la ba sunu borom moom ko bind ay xasida yu bare bare lu baax lu ne mu nekkoon ci kon ñun loolu war nañ ñun nag bis yi bu ñëwee dañoo war a di wax lan mooy solo bis bi benn ca la bokk waxante yu baax ca la bokk waaye ñu fexe ba ñaaxaat nit ñi ñu gën a góorgóorlu ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala xam ne jaamu yàlla moo tax suñu borom indi nu fi wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wax suñu borom indi woon fi ngeen ñu fa te suñu yaakaar tey rek mu Cheikhul Xadim loolu la ñu jàngal kon ñun war ñoo gën a yokk góorgóorlu tegu ci aw yoon murid laa kenn du ko wax ci laam des koy jëf taalib Cheikh Mouhamadul Amin la kenn du ko wax ci laam des koy jëf ba ñu xam ne ab taalibe bi te taalibe bu ñu nee taalibe diw la na nga fexe ba góorgóorlu ba tegu ci aw yoon ba kenn du ñàkk war ma kilifa gi nga jokk ndax ñoom bu ñu woote ci yoon yàlla rek la ñu woote wootewuñ ci leneen kon nit ñi ñëpp dañoo war a tënku ci bennoo te góorgóorlu suñu kenn talaay kàttan te ñu bàyyi baat yooyu ñuy wax naan njëriñ loo fekke njëriñ loo fekke loolu ñu koy wax daanaka seen pas dafa xaw a néew ndax boo xoolee saxaaba yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jihaad ju ne def nañ ko ju ne ànd nañ ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jóge fi sunu jàmbaar ji ñu yaakaar mu Cheikhul Xadim lu ne ci lu baax jihaad na ci def ci kem talaay kàttanam tarbiyee ci ay taalibeem ci jihaadu nafs kon loolu ñun war nañoo góorgóorlu te roy ca loola te bañ koy mbubboo di wax murid laa ci laam mi rek la yam jëf da ngay jëf ngoo xam ne ab jullit xaq ngay doon soo dee jullit xaq mën doon murid saadix yàlla suñu borom defal ñu dégg ak topp ñu ngi nuyu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara
ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër sëriñ daara